baax na ngay yàqaate noonu waaye Adamo man dama choqué am lu ma naqari am lu ma neex xaw ma daal lan tëjal sa micro ñu ne day écho su may wax da ngay tëj sa micro man dama choqué dama am lu ma metti dama am lu ma naqari yaa nekk ci ndox déedéet dama doon sangu nii waaye damay sol yéen Mouhamed envoyé ma lion bi demal dama ne man xaw ma dama choqué xaw ma dama am lu ma metti xaw ma dama am lu ma neex man daal awma parce que man Nabou Leye man mënumaa imaginer tey ñu jàpp ñu ne rey nañu Aziz Dabala fekk nañ ko këram ñu jamat ko jamat xale bi mu nekkal ñu ne mandat de dépôt ñu ne Leye dañ ko dugal Leye ay doomeram dëgg barke alquraanu karim Leye yaa bon Leye kole kii moom di wéri gaynde waaw bàyyi may ma mbaaye arrêté Leye gi ma yi ñëw na kii mooy Mouhamed Lion barke rasulullah kuy doona barke saaga fii laa taxaw daan ne Mouhamed may ma Lion waaye ñëpp defal leen ay kër Mouhamed na kër yi xonq tàppati leen écran bi kër yi xonq fii laa taxaw ne Mouhamed Lion laa soxla gaynde kii mooy Mouhamed li muy def ci TikTok bi amul ku ko fiy def gis nga ko Lion yi comme ndoxum naan ci moom kan moo fi may Lion ñëpp ay muus la ni maye ay maxana yow nee naa la tey duma man dinosaure laa lay may ma tëjee sa micro ma wax la waa tëjee sa micro ma ñëw ci yow jeex na yow duma la may Lion yow dinosaure laa lay may parce que tu le mérites parce que kaay nag ma wax naa ko ci samay wax de ma ni leen Adamo duul kati ndaanaan la waaye duy fen dama leen ne Adamo ak mën a duul waaye duy fen xam nga duul ak fen bokkul duul mooy koo xam ne loo yëg mu siiw waaye doo fen yow kaa bi commencement bi ñun ñëpp man mii sax bokkoon naa ci ñi la ci doon against parce que yow kaa bi dafa commencé rek nga ne jàppaleen Nabou Leye ñëpp naan Adamo Nabou Leye gi mu wax mais man musuma imaginer ci sama àddina man Saa Ngoné Birame Jigéen musuma imaginer que ni Leye dina def jëf ju rëy ji Nabou Leye Aziz dee bi mu dee mettiwu ko mais ki ko rey moo ko metti ku yeewoon Aziz tey ci diggu bàmmeelam nga ne ko ndax rey giñ la rey ak paaka yiñ la jam ndax metti na la dala naan déedéet ñu ne ko Aziz lan moo la metti mu ne Leye yaay doomeraam wala far wala jalousie lu mu mënti yow Leye yàq nga sa vie benn teg nga sa ndey gàcce lor nga sa doom bu jigéen bii nga xam ne nag xale la am 15 ans war a sa yàq nga avenir am yow Leye yàq nga sa life parce que da nga tolloon ci sa diggu ndaw nekk ci say 30 ans di fecc di tukki di yor sa teraanga jalousie ak doomeraam ak lu bon dugg la ba nga def jëf ji nga yàq sa àddina yow campénal googu ñu la teg duñ la fa bàyyi dañ lay yóbbu 100 mètres yóbbu la chambre 9 boole laa xale yu góor yi nga xam ne dañ leen tëj perpète ñu gëj a gis jigéen ni ko soo ko waxee ñu tëddee la ba nga tas yow Leye te balaa ñu lay génne campénal googu dinañ la booleeg lesbienne yooyu mel ni góor ñu téye sa ween dinañ la tëddee ba buddi sa copparet bi ngeen baal ma wax ji yow ne woon naa la yow buñ nee Nabou Leye coupable dinaa la sàjjal lu mel ni talaatay ndeer yow Leye doome raam ji nga doon am fit capable ñeme yow say vidéo démb ba tey ci guddi moom laa doon seetaan interview boo def yow boo demee ci sabar sax nit ñi di fecc yaa ngi fuñaaral yaa ngi fas sa kanam yaa ngi ŋaññi di def say jikko bandi yàgg ngaa bandi da nga judd ci bandi màgg ci bandi ñu dundel la ci bandi nampal la weenu bandi
caga nga teel a bëgg góor 15 ans nga ñam góor te boo demee 15 ans nga biir waaye ba nga amee 7 ans nga commencé ñu lay boromal sa weeni caga xaram bi yow heure bii nit ñi waroon laa jaale naan la Nabou massa ana Nabou ñu naan ana lëy ñu naan mi nga hôpital ñu ngi koy samp biteel ndax moom déegee ko jàpp heure bii ñu war a toog juróom-ñetti fanu Aziz yi nga woo say jàngikati alxuraan woo say jàngikati xasida nit ñi wër la naan la massa Aziz dem na waaye dolli leen muñ yow heure bii looloo foofoo la waroon a fekk nga toog dend ak yaayu Aziz yow lay heure bii dalaa waroon a fekk ci tànku yaayu Aziz yi nga dend ak moom jooy ba sa bëti xonq cur ba ngay sol ay lu ne sa bëti def appaloo waaye ñu ne ana lay jamono bi Aziz deewee amagul juróom-ñetti fan ñu ne yaa ngi ci biir kaso bi mandat de dépôt yaay doome raam lay yaay doome raam waaye doom ja ndey jo ku ko bañ sa yaaye bon ku xool sa ndey jooju nga xam ne bañ koy interview ëllëg mu kaala boppam bi wala mu musóoru waaye mbaxane bopp marle la jël teg ko ci bopp bi tox ay dënil cigarette bu yàgg bi la toxu ba tuñi écarté muy ñuusa naan waaw man sama doom ji man doom ju ma am Naboo ma ci gënal man doom ju ma am Naboo ma gënal baatu jigéen man doom ju ma am Naboo ma ci gënal Nabou ma yaayam ma naan waa kii papa jeey wax wala yaay ji mu naan Nabou ma yaayam sambra kuuse bi moo ma ko daanelal waaw lal bi moo ma ko daanelal télé bi moo ma ko daanelal meeru bandi boobu xam nga ni boo juree reykatu nit lay doon cim yow nag doomu Nabou léegi xaw ma princesse xaw ma yow li la dal dafa bari sa maam bandi la sa yaay bandi la sa papa bandi la yow nga juddu nekk bandi bu ndaw nag sa gémmin googu sa bëñ yu tegloo yooyu ngay ñuu sa mel ni ku seex sombi pont yaay dugg ci commentaire yi naan sama yaay deful dara tonton Aziz kan moo ko rey sa ndey a ko rey yow princesse ba yaay dugg commentaire live boo gis seen ko dugg fa naan bàyyi leen suma yaay man sa je suis fier de ma maman xale bu ndaw am 15 ans heure bi waral la fekk ngay jàngi ñu ne la sa ndey criminel la nga war a làqatu nga toog ak tot say ween def say bëñ ngay ñëw sa mel ni ku log bulet bu tàng ak sa kanam googu mel ni kokorong dama bëgg nga teg sa cott wi te dëju sa ndaye fi tëgg lu mel ni talaatay ndeer sa ndaye fi sangoo bayre boo xam ne heure bi mu koy sangoo baaxul xaw ma Nabou lay ku la jox bayre bii nga sangoo waaye du bayre bu baax bayre bii nga sangoo moo la xettal nga rey nit waaye dootoo ko defati yow dugg nga ni ma rubba jubba ma fekkoon dammel ma bëtër njaay ma fekkoon dammel tëgg ko pes yow lay juróom-ñaari fan maa ngi fii Dubaay talumaa lekk talumaa naan talumaa wëri ji jëndi or démb rek laa jënd ji sama or yi talumaa yéeg ci éléphant yi talumaa dem ci château yi talumaa ambiance talumaa def dara ndax rey gii ñu rey Aziz Dabala metti gi ma metti ci sama biir xol bi mu mel ni Aziz damaa bokk ak moom ndey ak baay mu mel ni man la ñu rey ndakate yow doome xaram ji capable coupable intégrité am fit am ñeme ragaloo dala nga ñàkk kersa ba mel ni benn dëmm buy jël benn ci ndeyam yaa ñàkk jom sa loosu dëgër wi ngay ñëw sa mel ni ëmb fóot ngay mel ni bërigo diwtiir capable la tax nga dëgër gat dëgër xol sa doomu ndey sa xarit ki nga ne danga koo bëgg fu mu taxawee démb ba tey damay seetaan vidéo Aziz waaye damay jooy saa bu taxawee ne Nabou sama doom la Nabou dama ko bëgg bu la Aziz di wax mbaa ngeen ànd yaag Aziz yéen a ngi taxaw mu lay xool di reetaan démb dama doon seetaan benn sabar goo xam ne da ngeen dugg nga sol lubb la Aziz ñëw taxaw yaa ngi fecc mu lay xool di reetaan tikkelaw bi ñëw taxaw ci ginnaaw nga xeelu tikkelaw bi ma ni ko caga nga doome xaram ji yàgg ngaa xeelu yàgg ngaa bañaate yaay buñ lay interview nga naan man ñi nee nañ dama réew te réew ma damaa am fulla yow ndakate bandi nga ndakate doome raam nga yow lay ndakate wuyu nga ndakate gajangeer nga waaye tu vas subir les conséquences du Aziz dafa dee nga waroon a yuuxu nga ñëw tiim ko waroon a dal ci kawam yuuxu nit ñi di la filmer jooyuloo tey nag di nga jooy lay nag yaa ngi soog a am loo jooy sa xol bi lu mu dëgër tey di nga jooy
yow premier jour biñ la fanaanalee rëbës ba tëj buntu yi ci sa kaw ba nga ne rap di nga jooy parce que la mémoire de Aziz va venir ci toi yow mémoire Aziz mooy ñëw ci yow esprit am na ñoo xam ne boo leen rayee sa esprit seen esprit du dem am na ñoo xam ne boo leen rayee seen esprit bi du dem seen ruux du dem dañuy ñëw di la feeñu yow da ngay tëdd Aziz di la feeñu da ngay tëdd waali di la feeñu yuuxu yañ doon yuuxu ñu leen di jam ñuy yuuxu ñu taf seen gémmiñ xale yi di yuuxu di souffrir souffrance boobu da ngay tëdd muy yuuxu ci sa nopp yi yow loolu rek di nga ci jooy bay bëgg a dee ñaar di nga jooy ndax kaso boobu ñu la tëj miinuloo ko caga nga caga bu daan rëcc bandi nga bu daan rëcc wëyu nga bu daan rëcc waaye fii ñu la dugal nga fanaan fa àddina bépp di la coow di nga jooy ndax sa ndayu bandi boobu dootul lekkati dootul naan di nga jooy ndax sa doom ju capable googu di nga ne fan la te xam nga ni sa doom jooju yàq nga laay fam ndax xam nga ni benn famille bu baax benn nit ku baax du jur sa doom ju góor bu baax yar ko fam ko yaree dem naan ko demal nga takki ku muy takki ñu ne ko organiser woon crime bi gën a rëy biir Sénégal doomu Nabou Leye yaay doomeraam lay yaay doomeraam yaay bandi li ma wax démb ci laay fu Kaliphone Sall ne chapeau à Ndeye Gueye yow tey lii ñu naan chapeau à Ndeye Gueye yow mii la waroon. ah Mbaaya. acca dagguma la nag sama téléphone bi yàgg na lool Pikine la jóge